mbokki jullit yi teew ci barab bu tedd bi ñi ngi sant suñu boroom kem cant gi mu yayoo ci ñun di sàkku mu dimbali ñu gën gi ndimbal di sàkku mu jéggal ñu jéggal gu ma sëkk di sàkku ci moom yàlla nañu musal mboolem ñaawteef yi ak suñu jëf yu ñaaw yépp di feddali ne képp koo xam ne borom bi gindi na la kenn ci àdduna mënatu laa réeral mbaa mu sànk la waaye képp koo xam ne borom bi sànk na la amul ku la mën a gindi ci kaw suuf maa ngi seede gu sax dàkk ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci suuf si ñu nekk wala amul benn buur bu fi nekk koo xam ne yeyoo na ak jaamu lu mu néew néew ku dul borom bi subhanahu wa taala moom képp moom dong lañ war a jaamu waree su ko bokkaale ak dara maa ngi seede ba tey ne Seydina Muhammad jaamu bi yàlla la ndawam la loo xam ne moo ko yónni ci mboolem mbindeef yépp ngir seen texe àdduna ak àllaaxira ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu ànd ragal borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla moo wax ci téeréem bi ne yéen ñi gëm ragal leen yàlla dëgg ragal di taqoo mboolem ndigalam yi waaye di bàyyi lépp loo xam ne tere na ko te da ngeen fexe bu leen faatu mukk lu dul da ngeen a nekk ay jullit yoo xam ne seeni jullitu lu mat la mbokk yi ragal yàlla nag mooy dénkaanu yàlla li nga xam ne moom la doon dénk ñi ñu jiitu woon ñun ñii moom la ñuy dénk ñii ñëwaat ëllëg tamit moo leen di dénk lu tax ndax moo mën a sabab texeeg jaam bi fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira yowma ak tàbbal ko àjjana gannaaw loolu mbokk yi tedd yi weer wi ñu nekk weer la woo xam ne weer wu barke la weer wu am worma ndax borom bi moo ko tànn boole ko ci weer yi mu wormaal moo tax ñuy maytundikoloo nit ñi ñu ci man tooñ seen bopp maanaam ñu ci mooy yàlla mbaa ñu ci def ay bàkkaar ndax borom bi subhanahu wa taala mooy yàlla ak tooñ da koo tere ci weer yépp waaye weer yi ñu nekk nag muy rajab ak yeneen weer ya ca des day tere ku ci gën a tooñ yàlla ndax loo gën a tooñ yàlla ci weer yi mbugal mi day gën a tar bàkkaar bi day gën a rëy ni ki noonu loo ci gën a jaamu yàlla tamit fay ga day gën a yaatu weer wi ñu nekk nag ak tedd nga am bu ñu ko doon wax doy na rek ñu ne boroom xam-xam yi nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weer wii la ko borom bi subhanahu wa taala rañaale ne jële ko Makka yóbbu ko baytul maqdis jële ko fa yóbbu ko ca asamaan ba fa ko neex mu farataal ci moom julli ak wu xeetam julli bi nga xam ne bu ñuy lim ponk lislaam yi gën a dëgër yi ëpp doole dinañ ko ci boole waaye nag da am beneen jagoo boo xam ne ñun murid yi taalibe yi rawatina am na ko weer wi ñu nekk muy rajab suñu jàmbaar yi muy Cheikh Mouhamadinil Fadal nekk ñaareelu xalifa bu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhuma ci la feeñ ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne dundam gi lépp njariñ la ci xeet wi njariñ la ci yoon wi njariñ la ci julli ñépp nag dañoo war di ko waxtaane ñu roy ko ci loolu suñ ko doon xamle bu gàtt Cheikh Mouhamadinil Fadal mi ngi ganee àdduna ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab bi ñu nekk fële ca Daaru Salaam ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi jot naa sañ ci pàkk bii di Touba waaye nag njaboot gi ñëwagut ginnaaw bi Serigne Fallou juddoo la njaboot gi soog a ñëw Touba nga xam ne bi Serigne Fallou di gane àdduna sëñ bi ñu ngi ko koy xibaar ñu ngi ko fekk fii ci Touba mu joxe turi ne nañ ko tuddee Mouhamadinil Fadal ñu tudde ko ginnaaw bi mu matee dal tamit li tax am njàngam barke mooy moom ak magam Cheikh Mouhamadinil Moustapha seen wayjur sëriñ bi moo leen dalal alquranul karim ba pare jébbal leen sëriñ Abdourahman Lo Ndam sëriñ Ndam Abdourahman Lo mi nga xam ne moom la sëñ bi ràññee woon pour muy jàngal njaboot gi moo leen jàngal alquran ban mokkal ban fa jógee mu yabal leen ci seen bàyyi tax bu ndaw muy maam Thierno Ibrahima Faati mu jàngal leen lépp lu ñu war a jàng ci wàllu xam-xam ban fa jógee Cheikh Mouhamadinil Fadal dafa continuer dem ci bàyyi taxam du ñuy wax Maam Mor Jaara magi way juram moom it mu jàngal ko lépp lu aju ci wàllu langue arab ba mu génn nekk boroom xam-xam boo xam ne mbooleem fànn yépp am na ca Cheikh Mouhamadinil Fadal nag xéwal gi ko yàlla defal mooy moom dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ bi da leen yaral boppam lu mat fukki at yu mat sëkk wala lu ko ëpp da taxoo na ko ak sëriñ bi mu def ci moom lim def ci moom ndax daa bokk ci mbooloo mi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ bi dem Mauritanie dem gànnaar mbooleem nañ fa nekk lépp ñu taxoo ak sëñ bi mu leen di tarbiya ban fa jógee ñu dem Ceyeen Jolof moom magam Cheikh Mouhamadou Moustapha
sëñ bi di leen tarbiya ba mu mat sëkk foofee ci Ceyeen Jolof nag fa la yeesal ak jaayanteem fa la waxee sax ne jaay naa sama njureel jënd ko ak taalibe dafa sadd ay bayit jàkkoor ak way jur wi ne ko yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay uxfa bi xarqi aada yow sëriñ bu sell bu tedd bi ñu yaakaar nga xam ne yow rek la ñu yaakaar lépp loo xam ne tëju woon na yow yaa koy ubbi xamal ne tey jaay naa sama jureel jënde ko ak taalibe dama bëgg a nekk murid saadix dama bëgg nga defal ma loo xam ne lu yéem ñëpp lay doon sëñ bi nangul ko ginnaaw diir bii nag nga xam ne sëñ bi defar na leen ban fa jógee nga xam ne mën nañ sëkk ba mën a defare ci la leen sëñ bi tàqale digal leen ñu sanc ay dëkk nag ngir di defare ak xidma ci la digal Cheikh Mouhamadinil Moustapha mu sanc Xusnul Maab muy Tindóodi digal Cheikh Mouhamadinil Fadal mu sanc Ndindi booba toqagut ci dëkk bi mu digal sëñ Masamba mu sanc Daaru Karim ñu ne fa di defaru di defare ak di liggéeyee sëriñ bi waaye Cheikh Mouhamadinil Fadal mbokk yi dafa am ay melokaan yoo xam ne da koo melokaanu ñu war ko ci roy nag borom Nahjul Qawim Cheikh Mouhamadinil Mamoun Ñang yàlla na ko yàlla dolli ay reer daf ñoo xamal ne Cheikh Mouhamadinil Fadal ku am murid saadix la woon saadixal iraada mooy ku dëgg la woon murid bu dëggu la woon suñu doon woon murid dëgg-dëgg suñu yemee ci Cheikh Mouhamadinil Fadal mën nañ ko jël ku bëggoon sëriñ bi la dafa jeexoon tàkk ci bëgg Cheikh Ahmad Bamba waaye nag nit koo xam ne ku daa yërëm nit ñi la ku daa ñeewante taalibe yi la te mënoon a jiite loolu feeñ la ci ak xilaafaam njariñ yi mu andil dëkk bi ak njariñ yi mu andil yoon wi waaye ku yaatu woon loolu te tabe yomboon loolu nag ndax ay mbiram jëfewutoon waaye nekkoon ku nooy ak jëflante mën a jëflante ñëpp nekkoon koo xam ne ku yaatu ab dënn la ku ñëw rek mën naa def ak yow waaye nekkoon ko xoromu waaye xoromu bu am njariñ daan njariñ nit ñi nekkoon waykat boo xam ne nag bu yéeme la bokk na ci nag li nga xam ne sëñ bi def na ko ab liggéey mu bëri lool nga xam ne buñ ko doon lim danañ fi yàgg lool daañu jikki yenn rek nga xam ne def na ko ci ab bi mu toogee xalifa rawatina la ci njëkk mooy Cheikh Mouhamadinil Fadal bind na lu tolloog 20 kaamil ak juróom-ñett jébbal ko way juram ndax daa toggoo woon ne at mu jot dana bindu kaamil boole koog li muy góobe ci tool yi dem yët ko sëriñ bi jébbal ko ñu ne def na ko 20 at ak juróom-ñett muy 20 kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne jébbal na ko sëriñ bi waaye bokk na ci li gën a mag li mu def mooy sëñ bi yéeneen ju mag ji mu amoon ngir siyaare ji soppeem ba muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir aji màkka joxe farata bi wala ponk bi te sëñ bi mënuñu ko fu mu ko defee yéene jooju Cheikh Mouhamadou Fadal bokk na te ñi ko jëmmalal ndax bi sëñ bi nelawee ginnaaw bi sëñ bi nelawee 1928 ci la ànd ak ñam àndaloon sëñ Mbàkke Buso maam Cheikh Anta ñu dox ñetti weer ñu dem tukki ko dem màkka sëñ Mouhamadou Fadal nee na ba ma àggee Madinatul Munawwar ci li war jàkka yonente bi foofa laa fanaan jàng naa fa ab kaamil diggante barabu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mimbar ba mu daa xutbee def ko addiyee sëriñ bi ban fa jógee dem màkka ñu xam ne ñu Tuubaa lañ jóge dañu ubbil kaaba gi nee na dugg naa ci kaaba gi ñeenti ko ñi benn bu nekk julli naa ci waaye ba mu jógee ci masjidul xaraam mooy li war kaaba gi julli wàcce naa fa 2 kaamil yoo xam ne dama ko def addiyee sëriñ bi kon mottalil na sëñ bi yéene ji mu amoon muy aji ji bokk na ci nag li nga xam ne tamit def na ko ci ak xilaafaam mooy màggal gi ñu màggal Tuubaa tam am solo lool di jural njariñ taalibe yi ak dëkk bi moom moo ko njëkk a woote 1947 moom moo ko njëkk a woote la tax mu woote ko nag daa am ay njariñ yu bëri yoo xam ne daf ko cee gisoon ci woote gi ndax daana dajale mbooleem ñi teewal yoon wi ci yeneen dëkk yi di waxtaan ak ñoom daana fa waxtaane lu aju ci yoon wi ni ki noonu waaye ba mu wootee tamit bàyyiwut nit ñi rek ñëw daf leen a yombalal ñëw bi ndax nee na ay saxaar lijjanti na ko toggoo sax nag li ñu waroon a paas mu jël ci ma 50% pour wàññil leen paas bi ak yeneen yoo xam ne def na ko waaye bokk na ci nag mébét yi gën a mag yi nga xam ne Cheikh Mouhamadinil Fadal jëmmal na ko muy jumaa ju mag ji nga xam ne àggale na ko ba ubbi ko ndax jumaa ji daa bokk ci mébét yi gën a mag yi nga xam ne sëñ bi bàyyi woon na ko fi rabbi stajib wal tukammil maana waytu lada tuuba lati bi ka tubna fii ka bunyaana borom bi maa ngi la ñaan yàlla na nga nangu te nga mottali la ma la yéene tabaxal Tuuba mooy jumaa ju mag jooju Cheikh Mouhamadinil Fadal gannaaw bi ko Cheikh Mouhamadinil Moustapha commencé ci ay jafe-jafe yu metti nag ndax guerre mondiale yi fi jaar
Cheikh Mouhamadinil Fadal fexe na ba àggale ko ndax góor yàlla dëgg la ba 1963 7 juin 1963 la ko ubbi ba mu koy ubbi da kaa boore ñaari bëy ndax moom buy wax ak sëñ bi da koy way ndax way dafa am solo dana ko kama kunta taamalu xadima bihi hunita fi daari naimi kama kunta taamulu ya xadima bihi hunita fi daari naimi fakun fi nicmatin abadan muqima muaafal murtada cheikh alxadim dana ko comme ni nga ko bëggee woon yow sëriñ bi comme ni nga ko bëggee woon ba ngay dund ni nga ko yéenee woon noonu la la ko defalee jumaa jaa ngi nii mi ngi noonu jumaa jaa ngi nii ni nga ko bëggee woon mi ngi nii commencé di fa jiite ba keroog muy génn àddina waaye bokk na ci ba mu tabaxee jumaa ji ba pare tabaxu ko rek ngir julli dafa ràññee ab jàngukaay boo xam ne fa la ndaw ñi di jànge képp ku bëgg a jànge fa ñu koy wax daarul maarif al islamiya ba léegi ña ngi fay jàngale loolu nag dañ koo war di roy ci sëriñ bi ku tabaxati jàkka dañ caa war a boole ab jàngukaay boo xam ne fa la nit ñi di jànge ku bëgg a jàng ndax loolu bu amee ñu bëri dinañ jàng te réer gi dana wàññeeku waaye sëñ bi yëmul ci loolu waaye dëkk bi Tuubaa mbedd yii moom moo ko rëddaat yaatalaat ko ànd koog doomam ja a Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma dal na yàlla dolli seen ngërëm ba ku ne gis ne dëkk bi ni nga ko rëdde bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a jub ay mbedd gën a baax plan waaye yëmul ci loolu fexe na ba dëkk bi amul ndox ku bëgg a naan ku bëgg a sangu da nga sangu waaye yëmul ci loolu dafa bind ab leetar Senghor mi fi nekkoon ne ko fexeel ba courant bi egg si Touba daa cee boole waxam ju siiw ja dane ko inna Dakara laysat awla bi kahraba min Touba Dakar boobu ngeen nekk def fi courant ba fépp leer gën te yey Touba gii ab courant ci la courant ba ñëwee yëmu ci waaye dafa bindaat Senghor leetar ne ko fexeel ba tëli yi egg si Touba tëli bi jóge Thiès jóge Canaba boobu la ñëw Touba bi jóge Kébémer ñëw Touba bi jóge Daara Jolof ñëw Touba ndax moom da doon doxal wax naa leen njariñ li mooy économie bi sax la ko doon doxal bi mu jiitee yëmu ci sax de waaye marché Ocass bii moo ko sanc ba pare def ci ñaan 1957 ba gis ngeen marché bi bokk na ci marché yi gën a mag ci réew mi waaye miiru armeel yi moom moo ko miire armeel yi nga xamee ne way juróom moo ko rëddoon kan fa njëkk a denc di Moustapha Maroon ka ca tege mooy Saydatu Amina mooy way juru Aminata Lo way juru Cheikh Mouhamadinil Moustapha ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara yàlla na yàlla dolli seeni gërëm waaye yëmu ci dafa wut ab poste de santé ndax aw nit fu ñu dëkk faaw ñuy faju moo fexe ba ñuy faju ci dëkk bi fajukaay bi fi njëkk am moo ko fi andi waaye màggal Kazu Rajab gi ñuy màggal tey moom moo ko njëkk a màggal ci ak dundam avant muy faatu màggal na ko ay at yu bëri ndax mi ngi ko commencé màggal 1963 kon Cheikh Mouhamadinil Fadal mi ngi noonu mi ngi génn àdduna juróom-benn fan ci weeru août 1968 dund na lu tolloo juróom-ñetti fukki at ak ñett ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp li mu jëf yàlla na ko suñu borom fay gën gi fayin allahuma axfir lana warhamna wa yassir umurana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana maa al abrar inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun